asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare te di leen sant ci topp gi ngeen ñu topp ci chaîne YouTube bi di le temple du savoir. kon ñu dikk ci firi xasid ak sifaatu sadiqil murid nga xam ni sëriñ bi da ko bind ngir xamle dëggi-dëgg yi murid sadix ni mu war a mel ak jikko yi nga xam ni moom la war a amee nga xam ni jikko yooyu moom ku ko amee rek maam dañ naan kii moom ak murid sadix la ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bind. ndax bu dee murid sadix yi dañ naan ci moom lañ jokk bu nee la jikko yi ku ko amee ak murid sadix la ñu war ko mën a gëm. te Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon wax ju am solo, dafa ni woon ni wax ji Hizbut Tarqiyyah la ko waxoon ni leen jikko yi nga xam ni moom la ab murid sadix war a jikko benn képp bu ko ci amee rek benn képp laa wax bu ko ci amee doy na sëkk ak murid sadix. rawatina nag yéen moom da ngeen dajale ñeenti jikko yëpp. biñ tàmbalee xasida gi sëriñ baa ngi wax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallim. muy tàmbalee julli ci yàlla sun borom moom mi nga xam ni mooy jéggal ku ko soob ci àdduna te di ko joxe xéewal ci ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, waaye it ëllëg moo fay yërëm ñu ko soob ci ñi ko gëm. te dolli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñaan yàlla suñu borom dolli ko muccal dolli ko ay xéewal. muy sifaatu sadiqil muridi. sëriñ bi da ko tàmbale ni sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. mu ne jikko yi nga xam ni mooy jikko ku nam ma jëm ci yàlla buñ ko bëggoon tënk rek ñeent la. te mu ne woy naa ko ci wile way ngir ragal ak woru, ngir ragal ñi nga xam ni kon dañ naan murid sadix la ndax gars yi dañoo baax lool. dangay gis rek sa mbokkam taalibe bi xamoo ci moom lu bon rek nga ni murid sadix la. dëgg la loolu baax na it, waaye natt ko ci nattuwaay yi nga xam ni moom la sëriñ bi ne ñeent yi ñooy jikkoy murid sadix dafa am solo lool. ndax neen da ko wéy ngir ragal ak woru. mu ne as-sidq bi ci njëkk fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaali amrihi xaysu warat. li ci njëkk mooy da ngay dëggu ci bëgg sab sëriñ. ndax bëgg sab sëriñ nii wax ko yomb na, waaye arab dafa wax ju am solo muy innal muhibba li man yuhibbu muti'un. nit ki boo ne kii laa bëgg lim bëgg da nga koy bëgg rek lim lay digal nga koy def. mooy kon da ngay topp sab sëriñ mooy définir dëggi bëgg sab sëriñ. ndax li koy leeral sax mooy su mamtisaali amrihi xaysu warat. ñaareel ba di jëfee ndigalam fu mu rotee rek fu sëriñ bi joxe am ndigal rek yow nga ne moom balaa nga am jàmm danga koy jëfee ba mat sëkk. kon loolu mooy ñaareelu melow murid sadix. mu ne wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw. i'tiraad mooy bàyyi wax lii nga ni non danga ci war a xalaat, wala sëriñ bi wax joxe ndigal nga ci jéem a tendeefal di yéexantaloog yooyu du jikkoy murid sadix. donte sax lim lay digal xamoo ko, amoo ci yaqin, mooy bi baatin lu nëbb la doon. mu teg ca ni wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. mu ne ñaar yooyu nag bu jàllee mu teg ci bàyyi ak tànn muy salabul ixtiyaar. sëriñ bi joxe ndigal nga naan buñ ko defee woon nii, sëriñ bi bu ko joxe woon nii, xalaatee woon naa ko nii li xusni zannihi. moom nee na maam taalibe bi moom xalaatul sax moom inkaar moom bañ moom xalaatu ko, waxul waxi bañ, waaye sëñ bi jox ndigal nga cee xalaat. sëñ bi bu ko joxe woon temps bi jamono gi nangam, jamono gi daa metti, su ko defee woon nii, loolu du jikko murid sadix. kon balaa ñooy wax ni kii murid sadix la moom fu sëriñ bi joxe ndigal moom amatu ci xalaat. lenn mooy xalaatam mooy ni ñuy fexee ba ndigal loolu jëfu ba pare. mu ne fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat. mu ne képp koo xam ne nag jëfe na yi la melo ci képp ku nam ma jëm ci yàlla dana am ak kóolute ci ne moom ab murid sadix la. mooy ku dëgg nam ma jëm ca yàlla boromam la. kon yooyu mooy jikkoy murid sadix ñeent yi. muy bëgg sab sëriñ te muy dëgg ci yow ba noppi fu mu joxee ndigal nga jëfe ko
te bàyyi ak déngi ak yéexi jëfe ndigalam ba noppi bu joxe ndigal bul ci am xalaat kon loolee mooy jikkoy murid saadix. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin te di ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.